mu faj aajaati. a'uuzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. tey ñu indi njariñ ci saar bu màgg, saar bi nga xam ne moo gën a rëy ci alquran, muy suratul baqara, nga xam ne aaya bi gën a mag muy azamul ayat bi ëpp doole gën a tedd muy ayatul kursi ci la nekk. di saar boo xam ne itam dafa mën a dàq seytaane, mën a maye barke, mën a faj aajo. ndax ci saar bi amana rasul ci la ñëw, te amana rasul boo ko jàngee ci aajo suñu borom faj ko. mu wax ne bi njëkk lan taxraa bi xarfi minha ila axtaytahu, doo ci jàng araf te la ngay sàkku amoo ko ci. taati yowmal xiyaamati tuxaaju an saaxibaha, ki nga xam ne mu ngi koy jàng bu demee ëllëg yowmal xiyaam, moom saar bi dana ko musal ci mbugalum bàmmeel, dana ko wattu. moo tax mu am solo, te lii yëpp bokk na ci njàngalem yonent saa salaam. léegi ñetteel bi axasa barakatun, maanaam jàpp ko moom saar wi, jàpp gi mooy di ko jàng daf lay may barke. moo tax am na fu mu ñëw foo xam ne guddi gu nekk soo ko jàngee benn yoon, jàng téeméeri salaatu ibrahim, mooy allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ali ibrahim innaka hamidun majid, allahumma barik ala muhammadin wa ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ali ibrahim innaka hamidun majid. barke nag bu ñu ko waxee moom day feeñ ci njaboot, day feeñ ci alal, day feeñ ci wér-gu-yaram, day feeñ ci xam-xam, day feeñ ci dëkkuwaay, day feeñ sax ba ci colin. nee na soo ko téye di ko jàng axasaha barakatun, maanaam dafay joxe barke, téye gi nga téye. wa tarkaha xasratun, nee na bàyyi ko nag bañ koo jàng moom, nee na perte, da ngay perte moom mooy ko xam day réccu ëllëg di tax moom daaw ko jàng. mu ne wa fiiha al wihaaya, nekk na ci moom aaya bi dafay fegal nit ki min aza saxara, dafay fegal nit ki loru njabar. maanaam kuy jàng aaya bi kenn du la njabar ba mu jàpp la. ku jéem yow ci yow tam bu dee dafa laa njabar mu deñ incha allah. kon jinga suratul baqara ni mu amee doole. man xara fi beyti lam yadxulu seytaan salaasa layaan wa inna seytaana yanfiru min al beyti lazi xaraaha fiiha. nee na kiy jàng suratul baqara man xaraa fi beytihi lam yadxul seytaan, nee na soo jàng suratu baqara seytaane dugg ci kër googu nga koy jànge ñetti fan yoo xam ne yu tegaloo, ñetti guddi yu tegaloo. mu ne wa inna seytaane yanfiru minal beyti lazi taxra'u fiiha, nee na seytaan day daw ci kër googu ñuy jàng suratul baqara, te boo ko jàngee ñetti fan yoo xam ne seytaan du fa jaar, du fa dugg. kon loolu mat a téye la, loolu lu mat a téye la, lu mat def la. mu ne fiiha azamu ayat fii kitaabillah, nee na nekk na ci moom saar wi di suratul baqara azamul ayat, aaya bi gën a màgg muy ayatu kursi ci la ñëw. azamul ayat boo ko déggee mooy ayatu kursi,
ci saar wii di baqara la ñëw. man xara baxda kulli salaat lam yan axu minal janna ila an yamutu képp koo xam ne yaa ngi koy jàng ginnaaw bépp julli boo julli farata mu ne li dox sa digg nga dem àjjana mooy nga faatu. lam yan naxu minal janna ila an yamutu wa man xara xiina yaawi ila farashi lam yazal alayhi minala xaafisuhu képp xam yaa ngi koy jàng laata ngay tëdd ci lal du deñ moom saar wi aaya bi di aayatu kursi dala wattu wala yaxrubu seytaan te seytaan itam du la jege xataa yusbihu ba subateel di jot. kon jëgga lu am solo la moom saar wi ndax aayatu kursi ci la génn te aayatu kursi boo koy jàng benn waxtu julliwu ne nga jàng ko day dox sa digg ak li dox sa digg ak àjjana mooy nga faatu. soo koy jàng itam balaa ngay tëdd dana la wattu du dañ jëla wattu te seytaan itam du la jege bu bët set. soo ko jàngee guddi gi tëdd seytaan du la jege bu bët set. man xaraa aayatayni man xaraa aaxara aayatayni minal baqara fii laylati kafataahu képp xam ne yaa ngi koy jàng ci guddi moom ñaari aaya mujj yooyu mooy amana rasul ba mu jeex nee na daf lay fegal maanaam lépp loo xam ne rek mën na laa lool guddi ko dafa koy fegal. mooy amana rasul mooy aaxiru aayatayni minal baqara nee na koy jàng ci guddi mu fegal lépp loo xam ne lor la. kon suratul baqara loolu ay njariñam yéeme la. dina joxe barke ci koo xam ne daf koy jàng guddi gu nekk su ko jàngee su paree daal di jàng salaatu ibrahim mooy allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad kama sallaita comme noonu dana maye barke te barke moom day bijji wërsëg mooy wërsëg wu yaatu mooy wér mooy njaboot gu baax mooy yiw yëpp da boole daal barke. kon loolu lañu indi woon doon leen ko leeral ci suratul baqara di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati